asalaamaaleykum mbokk 24 média niñ koy defee saa su ne rek ñu ngi delloo ci waat fii si fi nga xam ne foofu fay 24 média fas yéene leen indi li nga xam ne moom mooy li xew ci réew mi comme niñ koy defee saa su ne donc tey ma am mbégte bu baax a baax donc di bokk plateau bi ak ki nga xam ne moom mooy Arouna Sarr donc ñu fas yéene en tout cas dalal suñu gan boo xam ne ci kanam tuuti rek dinañ ko daal di présenté waaye balaa loolu rek en tout cas ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi ziare bu baax a baax kilifa diine yi. rawatina nag ki nga xam ne moom mooy sëñ Cheikh Abi Mbacke nekk foofu ca diwaanu Touba ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wérle waaye tamit Fatima ki nga xam ne moom mooy Serigne Ibrahima Faye fekk mbaax foofu ca diwaanu Jatmuri ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ko ñaanal tamit wér ak wér-gu-yaram donc comme ni ñu ko waxee sànq rek ñu ngi ñëwaat fas yéene leen indi li nga xam ne moom mooy xew ci réew mi comme ni mu koy defee saa su ne bokk plateau bi ak ki nga xam ne Arouna Sarr maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare di la dalal. jërëjëf Pape Modou Sène maa ngi lay fay di nuyu également sunu gan bi nga xamante ne tey jii moom la ñuy dalal ci 24 média ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonente bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy nuyu bu baax kilifa diine yi fu këru diine nekk ci réew mi rek ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla ndono li nga xamante ni ñoom la ko jagleel bu may leen fan wu gudd ak wér ba lépp loo xamante ni naal nañ ko ngir liggéeyal ko diine ji suñu borom yëwénal ko ndax loolu mën a antu ndax njëriñ képp lay jur ñuy nuyu waaye jàngu bi di jël suñu ñëw teg ko ci loxo monseigneur mu wasaare ko ci bépp kerceen bu nekk ci réew mi mais di nuyu suñu internet biir réew ak bitim réew donc mention spéciale à la diaspora ñuy nuyu ngenaar ñi ak ki nga xamante ne moom mooy Coro Sarr Mama Doga Thiam ñëpp ñi nga xamante ne ñuy bitim réew di ñu bàyyi xel fii ci 24 médias donc ñuy wax ne rek nii la 24 médias c'est l'actualité mais également c'est le fun lépp la ñuy boole donc di ko jagleel ñi nga xamante ne ñoom ñooñuy béggee di ñu topp fii ci 24 médias ñuy xaarani nag li nga xamante ne moom mooy la suite pour mun ci xuusal waaw bon Arouna Sarr te nag dafa ndaanaanu waat xam nga moom day ndaanaanu te moom dafa yëkkati baar bi ni ko xale yi di waxee ci jargon bi génn ci balaa bi xam naa ngeen ne taalibe bi moom dina def dara ci balaa bi tey. yow da ngay saboté quoi jeex kii day saboté quoi. ajogoon bu ko defee rek ma daal di xuusani donc sànq comme ni mu ko doon junjee rek tey nag maa ngi dalal fii si suñu plateau bi en tout cas ndaanaan si biir làngum politique bi surtout fii nag ci diwaanu Mbour ak tamit ci diwaanu Sénégal kooku nag mu ngi tudd Doudou Dieng fekk mbaax fii ci diwaanu Mbour nekk coordonnateur adjoint donc fii Pastef fii ci Mbour waaye tamit ci diwaanu Sénégal moom moo nekk coordonnateur donc bu ma def nag boo leen ko déggee moom moo nekk mbootaay bi nga xam ne moom moo ëmb bépp enseignant boo xam ne yaa ngi féete ci diwaanu Pastef donc tey ñoo am mbégte bu baax a baax di ko dalal fii nga xam ne moom mooy 24 médias fas yéene rek waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom moo xew ci réew mi doyen maa ngi lay nuyu di la dalal bu baax a baax ci 24 médias. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu monsieur Sène di nuyu monsieur Sarr. si dalal bi nga xam ne dalal ngeen ko si seen télé bu yanj bi. 24 médias 24 médias. vraiment di nuyu seen internet yi nga xam ne ñu ngi suivre à travers Facebook ak YouTube yëpp. di leen di sant di gërëmit tey di ñaanal kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk si réew mi. di ñaan yàlla dolli guddal seen fan sàmm leen te bàyyi leen fi. amiin amiin amiin. vraiment di am mbégte lool. di teew fii ngir weccoog yéen xalaat. jëmale si li nga xam ne moom mooy askanu Sénégal yi nekk si biir réew mi ak yi nekk bitim réew yëpp. di ñaan yàlla lépp loo xam ne ñu ngi ko fi wax. yàlla na doon loo xam ne lu askan lu nit mën a dégg la. yàlla bu ñu am mukk accident làmmiñ. yàlla dafa ñu fasaaxa ak sutura ba ñu tàmbali ko si bismillah rahmaan rahim àggalee ko si alhamdulilah rabbil alamin. amiin amiin loolu daal la ñu amoon si laytaay. di ko wax jëmale si seen ñi nga xam ne ñu ngi suivre à travers vraiment tout le Sénégal et la diaspora. waaw kon ñu ngi koy fay bu baax a baax en tout cas di ko naan kër gi sa kër la en tout cas dalal bu baax a baax. acca monsieur Sarr kon nag li nga xam ne poñ yi ñu fas yéene jukki rek dañuy delluwaat encore daal di waxtaan ci li nga xam ne moom moo nekk
ndaje bi nga xam ne amoon na dem foofu ci diwaanu Dakar te mouvement wala bokk waa F24 daal di ko organiser démb ca diwaanu Dakar buñ ca paree tamit dinañ waxtaan ak lu jëm ci wàllum Pastef foofu nag en tout cas dinañ juqi daal quelques points yoo xam ne en tout cas am na relation ak li nga xam ne moom moo nekk di xew surtout actuellement ci actualité bi buñ ca paree aussi dinañ daal di wàcc nag fii sur le terrain diwaanu Mbour fii aussi ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy Pastef en tout cas nan lay doxalee ci diwaanu Mbour donc poñ yi ñoo nekk poñ yi nga xam ne moom lañ fas yéene jukkil ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu internet yi. waaw jërëjëf Pape Modou Sène mu nekk ay poñ yu am solo xam naa ne sunu gan bi tey jii bu soobee yàlla dina ci indi ay tontu yu leer yoo xamante ni képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan ci 24 médias rek di nga ci jëriñu lépp lu la loo xamante ne leeruloon ci say bët donc njort nañ ne monsieur Doudou Dieng donc dina ci indi ay leeral yu baax a baax donc ñuy xaar nga jukki ñu daal di ci dugg incha allahu rabbi. waaw comme ni mu ko waxee rek li nga xam ne moom moo xewoon démb foofu ca Dakar nag nekk ab rassemblement boo xam ne waa Force 24 waa F24 donc ñoom ñoo ko woote woon mu nekk en tout cas rassemblement boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen gët waaye balaa maa xuusandi foofu rek dama bëggoon laajte d'abord est-ce que war ñu mun a dellu siwaat encore ba mun a waxtaanee lan moo waral li nga xam ne moom moo nekkoon ndaje boobu parce que dina si baax xëy na peut-être am na ñoo xam ne xamuñu lan moo ko waraloon ñu dellu siwaat si. waaw donc comme ni nga ko waxee rek rassemblement démb bi waa F24 di kuréel boo xamante ni dafa ëmb mën nañ ko tuddee les forces vives de la nation nga xamante ni ñoom daje nañ def ab kuréel ngir xeex li nga xamante ni moom mooy ñetteelu candidature bi nga xamante ni ñu ngi koy rumandaat ci jëmale ko ci njiitu réew mi alors loolu nag bëri na ay parti waaye itam ay kuréel yoo xamante ni signé nañ charte bi démb nag ci ajjuma bi ñoom ñoo woote woon foofu ci place de la nation ngir daal di jibal li nga xamante ni moom mooy message boo xamante ni ñoom jàpp nañ ni autorités yi war nañ cee jot plus précisément le président de la République pour que jàmm ji nga xamante ne bëgg nañ ko ci réew mi mu mun a sax donc ñu bàyyi la nag ak ki nga xamante ne moom mooy sa invité donc ma bàyyi la nag ngeen pellu waaw acaman bu ko defee rek monsieur Doudou Dieng donc mun naa wax ne yow acteur nga si biir acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo sekkoon li nga xam ne moom moo newoon ndaje boobu te yow boo doon def say jàngat yu njëkk rek ban jàngat ngay indi si ndaje boobu nga xam ne amoon na Dakar démb. voilà jàng mi si mën a def d'abord mooy jàngatu mbégte ak am satisfaction si li nga xam ne xew na parce que li gën a doy waam li te li képp ku nekk li muy ñaan mooy woote ñu wuyu la yàlla dogal na woote nañ askanu Sénégal génn na li tax askanu Sénégal génn ñu jàpp ne ñoo comprendre enjeu yi jamono yi fi ñu toll et moo tax bi waa F24 wootee ñu am lu bëri loo xam daf ñu ko fàttali si ginnaaw boo xoolee en 2011 M23 taxawoon na doon xeex lépp loo xam dafa jëmoon si li ñu mën a jalgatee li nga xam mooy constitution Sénégal mais tey boo xoolee F24 bi force bi nga xam ne tey moom la ñuy wax force bu nga xam ne moom la ñi mu regroupé si ay forces vives de la nation dafa ëpp fuuf li nga xam moom la M23 regroupé woon kon mu wane ne Sénégalais yi am nañ benn gis-gis ak benn taxawaay si saytu lépp loo xam ne dafa nar a yàq li nga xam mooy démocratie Sénégal lépp loo xam dafa nar a salfaañ li nga xam ne mooy suñu constitution kon du ñu def lu dul wax ne am nañ si mbégte lool am si contenté parce que dajale nañ ñëpp ñoo xam ne yaakaaroon ne sax duñu mas a daje parce que boo xoolee société civile la ngi fi mouvement de ay am syndicalistes ay syndicalistes a ngi fi li nga xam ne mooy politique yaa ngi si donc ak ñi nga xam ne même ce sont des indépendants xam ne neewuñu fenn féetewuñu fenn sax ñoom ñu ngi fi donc loolu yëpp mu nekk loo xam ne Sénégal yi rafetlu ko ànd seen mbégte te daje boobu ñu daje nag dafa wane ne quand même kon Sénégal yi loolu lañ bëgg ñi mën a ànd xeex benn bi parce que dafa am jamono bu ñu sa tolloo dañuy wala bàyyi lépp loo xam ne affaire lu personnel la lépp loo xam ne gis-gis la boo xam ne dafa nekk gis égoïste jéem a xool la mooy intérêt général si biir intérêt général bi moo tax Sénégalais yi loolu la ñu oo li nga xam ne moom mooy les leaders politiques ñi nga xam ñoo jiitu war leen ne war ngeen a taxaw si benn bopp pour l'intérêt général du pays ngeen bàyyi seen intérêt crypto personnel yi pour ñu jublu si nga xam ne mooy askan bi njariñam ñu xeex si dox si képp ku ko defoon ne boo liggéey ndax dañ lay bàyyi askan bi rek ñoom ñu fajal seen bopp mais kon pour revenir à votre question vraiment on a une très grande satisfaction si li nga xam ne am na démb et wane ne c'est une réussite parce que c'était un test de grande nature pour wane ne c'est une première sortie de F24 ñëpp a ngi doon xoole mu échoué mais yàlla si suturaam gu yàllu
ak détermination askan bi. ñu jóge fépp rek ci Sénégal. dans toutes les régions. et vraiment ñëw teewee ko. te ñi ñëwul ñu ëpp ñu ñëw. kon ñu wane ne kon wax dëgg fa yàlla sant yàlla bu baax. donc ma la sax parce que boo xoolee image yi nga xam ne. mun nañu wax ne le pari de la mobilisation. donc a été vraiment a été donc réussi. alors tey yow boo gisee lii. adduna bi yëpp màbb. tase place de la nation. yow est-ce que mën nga jàpp ne lii déjà c'est un message fort. mais exactement dafa am loo xam ne jarul sax ngay àgg nit ki fenn. jarul sax nga nekk fii di wax. parce que wax façon y a plusieurs manières. n'est-ce pas de s'exprimer. on peut s'exprimer à travers même l'image. image day wax. comme ni nit di waxee. gesticule lépp fu nekk mën nañ see jàngate. image yi rek bu fekkee ne te ñoom defe naa ne doofu ñëw ñi ñu ko jàkkaarloo xam nañu. xam nañ ne image bi li mu wane. mooy ne Sénégalais yi. sonn nañ. mooy ne sax ils en ont le ras-le-bol. xam nañ ne tey jii li ñu bëgg mooy. vraiment changement. te it bëgguñu réew mi. ñu salfaañe ko bëgguñu réew mi ñu yàqate ko. moo tax tey bi ñu leen waxee génn leen ñoom ñëpp ñu génn wane ne kat ñu génn wane ne ñun d'accorduñ si. ànd ak askan bi yaatu. loolu nag yaakaar naa ne képp ku si amoon jàngat. te sax am nañ si jàngat xanaa kay. ak dof-dof loo fi nekk rek. wante moom képp ku xam ne gis lii. xam ne ne lii mooy. sa waay doyal nañ. lii mooy sama waay jéemul bul jéem bu ko sax jéem. waaw comme yaa ngi koy xalaat. mais bu ko ci xalaat bi kenn mën ko tere. mais bu ko sax jéem parce que bés boo ko jéemee. tu feras face à ce monde là. li nga xam ne ñoo teew démb te ñi teew ñëpp foofu ñu teew. te bu ëllëgee ne bés bu ko jéemee. ñeneen ña nga xam ñoo teewul bokk ak ñi teew. boobaa kenn du xam ne mu mën a jóg. moo tax daal liñ koy ñaan. mooy ki nga xam ne mooy jiitu réew mi. di le président Macky Sall. wax dëgg fa yàlla dina xam lu lees wax. xam lu lay soxla à travers n'est-ce pas ces images là gis na ko dégg na ko te it même à travers ces images yi nga xam am na mais fépp fu mu dem sa àdduna nan nga fay teeroo rek sam waay booy nekk si ndab ba ñu jàpp ba na jàpp sa loxo bu dee ngor nga jóg balaa ñuy yëlëb sa loxo te foofu lañu tolloog moom dafa mel ne dëgg la monsieur Dieng ñu gis ne démb tardivement lañ leen jox autorisation bi. parce que mu nekk pratique boo xamante ni. dafa bari. li ñu koy gis à chaque fois que opposition bu organisée. c'est pratiquement à quelques heures. de la manifestation lañ leen di délivrer li nga xamante ni moom mooy seen autorisation. ñu gis ne aussi ci manifestation bi. jot nañ ci teg ay ndëgg sërëx parce que su ma jumul jot nañ faa couper courant ñun ñi nga xamante ne aussi dañuy yëngu ci internet bi gis nañ ne la connexion n'était pas du tout bonne donc les gens ont travaillé difficilement pour mën a relayer li nga xamante ne moom mooy en tout cas événement boobu alors yow ban appréciation nga am par rapport à l'administration territoriale mais aussi pratique yooyu nga xamante ne donc jël nañ des sociétés nationales dugal nañ ci lu mel ni Sonatel ñuy saboter donc une manifestation de l'opposition waaw njàng mi sama mooy wane ne ñoom ils ne sont pas des patriotes de manière générale parce que ñun c'est pas à nous seulement parce que ñooy réclamer patriotisme mais je veux dire que Sénégal bépp bu fi ne doxal li am taxawaayu posture patriote mooy lan ki nga xam ne administrateur civil la nga la na xam ne ba muy jàng CI ba muy dugg ENA benn président fayal la ko kon kooku bu ñu ko tegee si place liggéeykaar te mu waat ne man dama je sers l'État je ne sers pas un parti politique kon ku mel noonu war na mën a xam ne taxawaay mooy tëdd ndey di seet lépp loo xam ne yoon may na ko askanam mu jëf ko en prenant nag tous les risques parce que xam ne bu fekkee doxal na yoon bu ëllëgee sax même bu fekkee da nga ko relever sànni ko fee mais na xam ne ñii ils ne sont pas là éternellement un jour ou l'autre ils vont quitter moo gën nga sànni sa dignité parce que dignité boo ko sànni bu ñu fi jógee boo léegi da ngay rus sa njaboot day rus say sët dañu parce que dañuy xam ne suñu waajur de wala suñu maam ji contribué woon na si li nga xam ne moom moo doon nasaxal réew mi donc li ñu gëm mooy ne un administrateur civil bu dee dañ la teg si boppu département wala boppu arrondissement fu ñu la mën a teg vraiment doxalal la nga xam ne mooy loi parce que yow tu sers la loi mais tu ne sers pas une personne loolu nag bu ñu ko xamul te ñu jàngal leen que loolu dootu si loi yi leer na nañ loolu si doomu aadama am na ñoo xam ne loo leen sang du tax ñu set léegi nag kon nag loo si man mooy nag am na sant yàlla te xam te loolu dañ koy def pour saboter parce que am na ñoo xam ne ba ñu dem ba dina xëy na bu ñu toogee ba léegi ci xewuñ sax du dem doon du ma jaral may paas di dem mais avec la détermination des Sénégalais xam nga lii ñu dem ba presque 11h midi ñu koy def ñun def nañ fii marche c'était la même chose finalement dañ koy saboter dañ lay saboter dañ lay ñu bàyyi ba dernière minute doog la sànni nag affaire bi bu ko defee et même aller jusqu'à interdire une marche à
njëkk ñaaw nga xam ne amul benn impact ci dem benn c'est extraordinaire c'est extraordinaire moment ba nga koy interdit yaa ngi ko bàyyi lu mat 9 pick-up fees del ay gendarme te yow foofu mel na la wóor na sa jox nga yëpp gendarme ils vont faire leur marche correctement parce que ñoom yi neen la c'est un endroit presque fermé xam nga ñoom wóor na ne kenn du jóg di taal quelqu'un parce que foo taalaa nga sa jabat wala taa nga sa soxna wala et cetera kon loolu dafa am loo xam ne xel day xelleeku maanaam da ngay xalaat xam ne suñu réew mi ñun benn réew mi benn bopp la kenn ñaanul yàlla salfaañe ba bu ëllëgee boo fi ñu fekk fi dóom bëgg nañ lépp lu ñu fii bu ëllëg bu ñu yàlla joxoon réew mi ñu fekk sa anam yu baax mais pas en lambeau kon loolu ñoom bu ñu ko xamee nañu xam ne ñun loolu la ñu bëgg te si loolu la ñuy dox léegi nag ñoom ñoo am derrière eux certaines machinations yenn xalaat yu ñaaw ak yenn pexe ñaaw gis nga nit ki yenn saa yi ni nga mel noonu ngay xalaatee koo gis sa kanam te nag ñun wax dëgg ñoom nañu mel lu ñu ñoom yàgg nañu wax ne yéen du ñun du ñu yéen doole ñun lañ seen xalaat ak seen doxali ñun weesu nañ foofu bu fekkoon loolu rek kon tey jii duñu fi nekk di opposé wu ba ñu ñu fi dal yam ñu ñëw ànd ak yéen jël suñuy xéewal dem nëpp mëq te na mut ñu ñëpp mais nag loolu taxuñoo ñu c'est l'intérêt général c'est l'intérêt de la population loolu moo ñu tax ñuy ñaxtu kon daal nous faisons appel à ces vraiment responsables ces administrateurs ñi nga xam ne ñoo ŋànk état parce que y a l'état y a la république c'est pas la même chose et aussi il y a des gens yoo xam ne ce sont des fonctionnaires de l'état ce sont des commis de l'état ñoom nag nañu xam lan moo leen fa teg ñii c'est des politiques tey même quand tu vas dans un ministère le ministre vient avec son cabinet ce sont ces hommes politiques mais il y a les techniciens qui sont là donc ces techniciens là doivent faire tout ce qui est doit faire un travail dans l'orthodoxie et non pas suivre les gens si loo xam ne nag sa lu noonu moo tax ñun daal si loolu la ñuy oo nit ñi ñu am patriotisme bi bëgg seen réew ba lépp lu ñu doxal ko selon les lois selon les normes de qui régissent le pays ñun daal si loolu lañ leen di woo mu nekk rek loo xamante ne lu am solo la parce que en fait hommes politiques yi dañuy ñëw jàll mais l'administration va absolument tout à fait Pape Modou Sène ñu ngi ñu xuus nag ci li nga xamante ne moom mooy la manifestation en tant que telle waaw kon si manifestation bi wala sax boo ko en tout cas en tant que tel am na nag ay mbir yu fa jotoon xew donc gis nañ ñu bëri daal dinañ génn nekk ay leader politique donc ku nekk sànni sa kàddu wax waaye nag am na loo xam ne xaw naa jot a gàkkal li nga xam ne moom moo nekkoon manifestation bi en tant que tel donc ñu gis ay leaders yoo xam ne en tout cas ñëwoon nañ daa bëgg a jël kàddu mais nag am ay ndaw yu fa nekk bañ lànk tëdd si suuf ne duñ fa jëlee duñ ko fa waxee donc muy ñu yuuxoo leen loolu en tant que acteur politique boo xam ne yéen waa Pastef yéen a ngi ci biir F24 bi yow loolu ban jàngat nga si def et certains n'ont même pas hésité à askanale ko waa Pastef ñi ñoom tout à fait parce que loolu aussi jot nañ ko jàngat ci donc les journaux wala bokk yenn kii ci réseaux sociaux yi waaw xam nga dafa am loo xam ne sant yàlla rek parce que weex dunk rek ko waxal te gis nga ku fekkee ne bu fekkoon na dara toppuñu dara takkuñu kon kenn ñu tudd kon dañ koy sant yàlla waa xam ne ku jiitu ñu tudd sa gannaaw kon nag boo jiituwul ku jiitu ñu tudd gannaawam kon nañu jiitu rek ñu tudd suñu gannaaw loolu moo ñu gënal ñu donc li am mooy tey dama gis même temps yi certains de vos confrères parfois dañuy jëm indi benn dualité entre Pastef ak Taxawu non loolu amul gis nga ñun duñ ko accepter duñu accepter cette dualité entre Pastef ak Taxawu duñu accepter ñuy jéem a jaxasee la nga xam ne jaxasoowul gis nga ñun suñu cible kenn kese la le président Ousmane Sonko kenn mooy naataangoom muy le président Macky Sall moom la amal affaire amul ak affaire kaneen le Pastef kenn la amal affaire muy kii nu mu tudd APR li nga xam ne nag moom mooy kii nu ñu koy waxee Yewwi Askan kenn la amal affaire muy benn bokk yaakaar kon kenn ku nekk entité bu nekk ak ka ngay jàkkaarloo président parti entité mais est-ce que aussi nekkul seen doxalin fan yi moom moo tax ñu leen di taxé loolu waaw non xam nga parce que c'est pas gratuit aussi il y a des choses qui se sont passées absolument mais li jàll yëpp xam nga bëñ ak lamiñ ñoo dëkk parfois ñu laale mais taxewul ñu nga bokk fa ñu nekk ci gémmiñ xam nga dafa am lu am mooy ne tey li nga xam ne am na ñu jël ko am ñu ñëw mooy sànq wax naa ko suma njëlbeen kat ma ne leen li ñuy def ñëpp dañ ko def nañ leen jubal nañ leen def nag mais boo léegi képp ku def naka su noonu askan bi àtteel boppam dafa am loo xam ne gis nga politicien askan bi daf leen di raw dafa leen di jiitu tant que j'ai dit que ne askan bi boo gisee ñu teew fees dell nii c'est parce qu'il y a un message fort bu ñuy lancer aux politiciens surtout nag ñu nekk si opposition wan leen ne nous sommes là mais képp koo xam ne defoo lu ñu bëgg rek den dal sa kaw
tey jii yow mi nga xam ne yaa moom sa kër. am say njaboot. bu fekkee ne am na ku génn si biti ñëw di la agressé. boo nee njaboot gi toog leen. dina ka am ko xam ne li ñuy wax trop plein. day dem ba benn moment day buy fippu. di attaque kooku yow doo si mën dara. parce que dafa dul mën a wuñ. tout à fait peuple bi nag ñun ñoom la ñu dénk suñu bopp. askan bi képp ko jóg moo xam politicien day naan maa ngi dem. taataan baatu peuple bi. kon xam nañ ne ñooñu ñooy fal xam nañ ne ñooñu ñooy buum yi. tey un président n'est rien. C'est même la constitution celui qui est au-dessus de la constitution c'est le peuple. C'est le peuple qui est souverain mais personne d'autre n'est souverain. kon le peuple là bi est souverain moom nag da nga war a bàyyi xel lan mooy vision am lan mooy ay direction nga suivre si. képp koo xam ne il est dans cette direction. et il n'est pas dans le même sens que les autres je parle en préparer les mathématiciens. on peut être dans la même direction et non pas dans le même sens. Maintenant quand tu es dans la même direction que les gens et tu n'es pas dans le même sens les gens mais waaye foog nga jublu du foofu. muy dëgg. foog nga jublu du foofu. kon ñun loolu dañ lay avertir. donc c'est des avertissements qu'il donne ça nag. du rôle Pastef. bu doon Pastef kese la kon di leen déglu seen leader. ne leen bu leen tooñ bu leen wax parce que. ak xamoon na ne loolu dina am. xam ne parce que gis nga sociologie sénégalais politicien bu ko doya dal. c'est parce que yow mel na nekkul ko politique. da nga koy di étudier. xam lan mooy mentalité sénégalais xam fan la ñu toll. tant que loolu jëloo ko en compte. si say analyse na la leer ne tu vas échouer lamentablement ce politique na la leer ne tu auras des problèmes avec ce peuple là. Ce peuple d'aujourd'hui n'est pas le peuple d'hier ni d'avant-hier. Chaque jour que je fais le peuple là dafa mûrir te il nous devance de manière exponentielle loo xam ne nit ko sax taw. des années-lumière la ñu jiitoo ñi nga xam mooy politicien mais nag ñoom yaakaar nañu ne ñoom ñooy yeewu ñu ngi jëñ seen mig-mag yu mel mais nag franchement c'est pour dire que ne li am bu ñu ko askanalee Pastef tooñ la parce que ña fa dajee woon ñëpp bëri nañ y a des sympathisants am na ñoo xam ne aussi c'est des hommes qui n'appartiennent d'aucun parti donc ñooñu fa teew xam nañ ne lii kat ñu ne leen on va vous avertir réagir mais nag du loo xam ne ñun dañ ko bëgg wala loo xam ne dañ ko digal suñuy militants wala suñuy sympathisants yoo xam ne si Pastef dañu bokk. tout à fait donc ñuy fàttali suñu mbokk internet yi ñu ngi recevoir ki nga xamante ni moom mooy Doudou Dieng. nekk coordonnateur national di MONEP. nekk kuréel bi nga xamante ni moo ëmb jàngalekat yi bootu ci ginnaaw Pastef. alors dinañ desandi nag ci épisode boobu parce que xam naa ne li xew démb. am na lu ko jiitu. donc muy le cas Barthélémy. nga xamante ne mën nañ jàpp ne lii yëpp ci moom la tukkee. alors yow bi épisode boobu ban appréciation nga ci am sorti Barthélémy ñu gis ne mu ngi songu seen leader donc voilà quoi ma bëggoon xam yow en tant que njiital MONEP nga xamante ne c'est les enseignants nga xamante ne ñoom ils ont un regard très critique kon yow ban appréciation nga am ci loolu est-ce que jàpp ne lii di moo nekk la tache noire de Yewwi que sax prédisent en tout cas l'implosion de Yewwi parce que boo liree les journaux d'aujourd'hui donc les gens au lieu de se focaliser sur la réussite de la manifestation ils ont plutôt donc voulu chercher des cafards surtout pour wax ne boo sàgganul Yewwi dina ci accuser un coup te tasaaroo sax mën na cee tukki yow loo ciy wax waaw li ñu si mën a wax mooy bon moi je vais vous dire en tant que même membre du bureau politique national mais vous dire que le cas Barthélémy n'a même pas attiré notre attention. On n'en a même pas parlé en bureau politique. Non, parce que pour nous, ce n'est que benn tempête la si benn épiphénomène quoi. waaw loo xam ne ça peut passer xam nga nit ku nekk aussi parfois nature am. xam nga di wax si boo jëlee Barth génn di wax ci président Ousmane Sonko. te président Ousmane waxut ak moom te bu mu wax il a parlé de leader. Barth n'est pas un leader. Des conférences comment des conférences la conférence des leaders de la conférence des il n'est pas leader. kon ku moom xar mi nga bàyyi bumb. mais il faut se poser cette question lan moo waral moom mu jël askan ne ko boppam. ku weer sa géej yow nga weer ko ne ko moom man lay waxal. mais yaa ngi tooñ nag. parce que ñëpp xam nañ ne le président Ousmane Sonko il a le franc-parler. buy wax moom du nekk fi di def ay comment dirais-je miicoo mbaacoo. puis dafa mel ni sax moom il semble ignorer cela parce que ba léegi. il n'a pas répondu amul lenn loo xamante ne wax na ko jëmale ko ci moom. non mais effectivement duñ si wax te ñun même les yenn gars yi nga xam ne sax yenn militants yi commencé nañu ne mais il faut pas répondre. il faut pas que ñu dem ba li nga xam ne mooy xew-xew bi am solo. muy àtte bi. ñu noyé ko par lii parce que loolu c'est dans leur jeu. ñoom le président Macky Sall il est fort. si loolu. c'est-à-dire jéem wut benn contre-feu. affaire am nga bëgg ko noyé. nga créé beneen taal faneen. bu ko defee loolu nag ñëpp jëm ñu si parce que les gens aiment la sensation. le sensationnel. dañ ko bëgg. donc loolu mooy attirer seen attention. donc lay sérieux finalement dañ koy bàyyi. topp si loo xam ne du yàq
matul yax amul dara nga toll si di seeñ yaa ngi terdal sa bopp moo tax ñun vraiment on ne voudrait même pas parler de ce cas parce que pour ñun amuñu njariñ lool di si wax dafay mel ne c'est donner une valeur à la personne de Barth alors que vraiment Barth yenn saa ma dëkk mu naan prétention ba muy politique 2008 moom politiqueul mais c'est méconnaître la personne xam nga faire la politique on peut le faire ça de plusieurs manières moom ba muy def politique 2008 boobu président Ousmane Sonko boobu nekk na pourtant responsable de leur syndicat créer syndicat nekk le dirigeant et boobu participer na si li nga xam ne moom mooy les assises nationales ku participer te pourtant bañ ko ooyee jamono xam lu mu wax mu ne man je suis un fonctionnaire de l'État je sers l'État et je ne sers pas un parti et je vais participer à ce fonctionnaire te jamono yooyu kii di Farba Ngom Farba Senghor taxawoon na mu ne képp bépp fonctionnaire bu dem participer si kii bi dinañ la daax fa la ko tontoo c'est le premier mu njëkk a génn ne nous sommes des agents de l'État nous ne sommes pas des gens d'un parti on sert l'État on ne sert pas un parti nous allons engager notre syndicat si li nga xam moom mooy assise nationale parce que c'est l'intérêt général c'est l'intérêt du peuple parce que un syndicat aussi il doit pouvoir taxaw si li nga xam ne mooy njariñu askan bi mais dañ koy def de manière affaire corporation affaire corporatiste ne non ce sont des enseignants ñu waxu déedéet wala ay waa impôts nañu wax effet déedéet mais dañoo war a lépp loo xam ne lay jëriñ askan bi kon pour wan la ne loolu mooy li nekk mooy ne moom xëy na da nga xamul nit ki jaar-jaaram peut-être moom newu si seen politicien yooyu bu doon moom ma ne ko kon moom bébé la si politique ñun ba ñuy jàngal ba ñuy nekk à l'école politique ay 88 moom qu'est-ce qu'il était boobu on était dans ànd jëf ñi formé boobu moom fu mu ne woon am na ay mentoram yu bëri ñoom boobu fan lañ nekkoon donc il faut pas que sama waay ñi nekk fii di wax naan on a l'expérience c'est quoi ñi amoon expérience de l'État yi fan lañu yóbbu Sénégal ñi wax naan ce sont des hommes d'État fan lañu yóbbu Sénégal gis nga parfois dañuy jéem a lëndëmal si ay baat yoo xam ne aucun sens amu ko y a aucun sens c'est pas un homme d'État c'est pas un homme nangam qu'est-ce que ça signifie y a comploté moom complote contre l'État ak comploter nu mu tudd dans l'État c'est-à-dire tey des gens qui viennent faire des choses yoo xam ne c'est contre l'État même tout à fait c'est contre l'État loolu du secret d'État de c'est secret contre État comme disait Nafi Ngom Keïta nee na y a des gens qui font un secret contre l'État ce n'est pas un secret d'État mais c'est un secret contre l'État di nëbb ay ñu nga naan non secret d'État non c'est pas des secrets parce que le Sénégal a signé si li nga xam mooy charte UEMOA lépp loo xam ne tey jii ñu ne monsieur Sarr boo gisee si sa service ay njuuj njaaj loo xam ne Sénégal mën na seen dénoncer ko te boo ko dénoncer non seulement dañ lay protéger bu la protéger la nga xam ne mooy montant dañ see wala génn sax jox la si neexal la si c'est pour encourager les gens à dénoncer les malversations ak li nga xam ne yëpp ay njuuj njaaj la kon loolu mooy li wér loolu mooy li dëgg kon loolu boo Sénégal demee ba ratifier ko ba signé ko tey jii un président toog génn di wax yenn malversation nga nekk fi dikk yi moo tax ñu ne c'est un secret contre l'État c'est pas un secret d'État dañuy bàyyi jaaxaan tout à fait donc mu nekk kaddu yu amoon solo Pape Modou Sène donc ay jëm nga continuer waaw mu amoon solo trop may fàttali rek en tout cas yéen a ngi fii ci 24 média donc ñu ngi leen di indi li nga xam ne moom moo xew ci réew mi tey nag ñuy dalal ki nga xam ne moom mooy Doudou Dieng nekk coordonnateur adjoint Pastef Mbour nekk aussi coordonnateur national mouvement enseignant patriote donc bu ñu sa paree rek léegi foog naa mën nañ xuusandi en tant que tel maintenant si Pastef donc fan yi weesu rek gis nañ en tout cas ay vague d'arrestation yoo xam ne bëri woon na trop surtout donc ñi nga xam ne ñoom ñooy militant Pastef yi donc ñu jot si arrêté sax ay jàngalekat yu bëre te yow nga nekk en tout cas seen coordonnateur au niveau national yow ban analyse rek ngay def si situation boobu nga xam ne teg nañ ko jàngalekat yi d'une manière particulière d'une manière générale ñi nga xam ne ñoom ñooy militant Pastef yi bon jàng mi sax mooy fi Sénégal yëpp am muy naxar ak désolation wane ne recul la wane ne fa ñu nekkoon démb ak bërki démb si wàllu démocratie dañoo reculer des années et des années en arrière lii am fi mu toll nii jamonoy Senghor sax amu fa kon ñun xamuñu waa ji fan la ko bobbee parce que wax dëgg fi yàlla moom génération bi mu bokk wala na man am beneen taxawaay bu dul lii bëggu jël nit ñi dëpp tëj seen gémmiñ mais nag logique politique waxoon na ko xam nga nit ñi dañu gaaw fàtte mais quand on suit li nga xam ne moom mooy cursusu le président Macky Sall da nga xam ne cursus la boo xam ne bu lëndëm la xam nga li ñu wax cursusu café ak meew la maanaam weexul chocolat wul alors donc loolu mooy wane ne ñoom xamuñu fi ñuy teg seen tànk parce que aussi ñàkk xam naka la Pastef di doxee intimidation Pastef du si doxee
mën ñu xoqatal. xoqatal ñu ba ñu dellu gannaaw wala xoqatal ñu ba ñu ragal wax li ñuy wax. non loolu moom vraiment c'est méconnaître Pastef. tey jii dem nañ ba jeunes yi. sama waay am nga dama mës daan dégg sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum mu ne. ciment bi ñu tabaxee prison yi. moom lañ tabaxee kër yi. dëgg la loolu moom dëgg la. te pourtant ñu ngi say fanaat. loolu moom dëgg la. alors kon tey lan moo wuteele. fa nga tëdd ak fa nga tëdd mooy tëddin ba te mais tey jii la sa nekk it. mooy dañuy réduire say déplacement. dañoo dem ba dañoo désacraliser li nga xam mooy prison. désacraliser li nga xam mooy suñu GIGN yi suñu force de l'ordre yi yëpp. dañoo dem ba bu njëkkoon boo daan dégg DIC boo daan dégg GIGN boo daan dégg lii da nga daan tiit. prison nga tiit ñu naan prison góor dafa dem mais ña xamul ne góor dafa dem si dañoo xamul démb ak bëgg démb. yaata yonte lañ tëj. tëj nañ leen ay prison. ay kilifa diine tëj nañ leen Cheikh Ahmad Bamba. mag ñu baax ñoo xam ne jël nañ leen de garde mais ñooñu. boo topp si ñoom. mais bu man sunna la. dëgg la pour man baax la. kon tey ñooñu jël tëj leen. deful dara lu dul renforcer seen ngëm-ngëm. parce que gis nga tey boo demee seeti leen. li leen di ko wax sama waay xool il ne faut même pas s'occuper de nous bu leen ñu sa xalaat. ñun li ñuy gën a nekkal fii si suñu jàmm li ñuy gën a kontaan loo mooy yéen ngeen continuer xeex bi. te gis nga loolu mooy li animé le président Sonko gis nga président Sonko boo xoolee tey jii li ko gën a def un cas de conscience. ce sont ces morts là. gis nga morts yi. bu amee. loolu dafa doy waar parce que da ngay dem ba benn jamono. moom il se dit que ne ñaar mooy am. ñu sàggan. ëllëg ñu la yokk ak ñiy dee. ou bien ñu continuer xeex bi. ba boo léegi ku si dee ñu dee si bu ñu fekkanteeg ñu xam ne la ñu waroon teeloo ñoom def nañ ko. maanaam xeex nañ ba suñu bakkan ñu des si. kon ñoom yi seen dee du perte. mais tey jii lii lâcheté. li nga xam moo dul ngor. mooy nga dem ba moment bi nga xam ne ay bakkan rot nañ si. ngay bàyyi. moo tax tey benn Sénégalais amul droit relâché. amul droit bàyyi. dafa la taxaw. téye drapeau bi ñooñu nga xam ne daanu leen seen drapeau avant muy ak ñu ko war a téye. le drapeau du patriotisme dañ ko war a téye. ne joñ jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom ñoo naan salfaañi réew mi. jëflante ko ak ñoom si fànn gu nekk nag. parce que it du ñu nangu ay bakkan rot si. ñooñu mu den seen déggu nax saay. ëllëg ñu koy layoo ak ñoom loolu duñ ko def. parce que oote bi ñu ooy. oote xare la xare goo xam ne maanaam lii la maanaam. jihaat la boo xam ne. ñun dañoo jàpp ne ku si dee àjjana na jëm. parce que liggéey sa réew la. parce que it li naan njariñ goo fekke wax ju yàqu la. njariñ boo fekke wax ju yàqu la ndaxte loolu du waxu yonant du waxu lenn. yonant nee na boo demee ba benn dund. sa dund benn seconde des si boo mënee jëmbat garab jëmbat ko. mais garabu dund gu ñem men def ko ngay jëmbat. mais wóor na ne doo ko lekk. kon njariñ doo fekkee njariñ la. kon nit ki soo nee njariñ loo fekkee rek yow égoïsme dugg na. particularisme dugg na te loolu nag du diine. du ngor. kon ñun li ñu wax mooy ne dañuy taxaw. jàmmaarloo ñu résister. résistance bi nga xam ne conscient moo ñoom parce que dañuy wax ne képp ku nem dem bay nar a mais te loolu diine la. conscient dafa dëppoo sax diine. dafa dem ba la ne diine dafa la ne gis nga boo yore sa alal. ay samba booy ñëw bu ko foqati. jox leen ñafantoon ba sa bakkan bi boo si dee yàlla li ñu shahid nga. shahid nga te loolu mooy li dëgg. kon tey jii ñi nga xam dañoo bëgg ñëw foqatu suñu alal. foqatu suñu am mais sama waay xoolal dañ naan dompet sax. si sot la bokk. joxe loo man mun la sëlfee du ñu xam ne au moins la nga mën def nga ko ba fa nga mën a yem nga yem. moo tax ñun les patriotes dañoo taxaw. fës kee na taxaw. jàmmaarloo ñuy résister. jusqu'à nos derniers souffles ñu résister. waaw mais du ñu nangu mukk. sama waay ñu ñëw jaar suñu kaw rek jàll. déedéet loolu moom. jubboowuñ xeetawul Pastef. xeetawul sénégalais. ndaxte suñu maam yi defee wuñ ko woon. suñu maam nangoon ko woon kon ñun it du ñu toog di yasax di yàcce. ndax bu ëllëgee suñuy njaboot di ñu xoolee seen i waajur. mais ñii ay yambar la ñu loolu moom du ñu sax dund. du ñu yambar. ma bëggoon rek. balaa ñoo jàll. seen un mot pour Bassirou Diomaye qui a obtenu une liberté provisoire. nekk doomu département bi xam naa ne jombul donc yéen. waaw ay waay ngeen. mais aussi ci la dame là qui sous bracelet électronique nga xam ne enseignante la. Bindu Samb de Tivaouane sànni kàddu aussi dina ci baax. waaw maintenant pour le cas de Bassirou. damay gis naa ñu koy wax ci réseaux sociaux dem sa gis naa mais j'ai alerté les mën nañu ne faites attention. c'est pas encore officiel. liberté provisoire boobu n'est pas encore acté. c'est pas encore acté. waaw donc jusqu'à présent Bassirou est dans les lieux de la détention. Donc c'est vrai que ne
c'est kii nu mu tudd li nga xam ne moom mooy ses conseillers. c'est vrai duggoon nañ li nga xam ne mooy demande liberté provisoire bi. maintenant il est sur la table du procureur bi nga xam ne moo war a joxe avis avant que le juge ne décide. kon loolu mooy li ne. bon kii yu bëri nag kii nañ ko maintenant yéene la yàlla seen yéen ak seen. amiin parce que saa yi mën nañu yëg ne dugal nañ liberté kii bi rek. bon après ñu anticiper si loolu la leen di stop it. mooy bindu samp c'est déjà là xam nga. enseignant bu ñëw taxaw di jàngale. xale yi gis ne kii lañ jàppoon te dañ ko tax ab lam. lamum njaam. te loolu weesu nañ ko kooku gis nga boo léegi. li muy indi mooy. day dem ba xale yi doon ñu am sa attention si la ñuy jàngale. tout à fait. parce que xale xam nga ne monsieur Sène. monsieur Sarr. si corporation bi ngeen bokk. xam nga dina dem ba benn jamono. nañ gis ne. xale bi bu prof bi di jàngale. damay jàng lu ñu ko xool ñoom tànk ba rek la ñuy xool. lan lii lan la. ñoom ils vont s'interroger 1000 fois. donc loolu dañuy détourner l'attention de l'élève. et c'est pas bon. moo tax ñun. li ñuy leen di wax. mooy ne loolu. jox ko liberté provisoire moo gën sax. defal ko li nga xam ne moom mooy. ay bracelet parce que loolu da ngay yàq li nga xam ne moom mooy. njàngale mi li nga xam ne moom mooy xale bi da nga koy yàq. te loolu nag baaxul moo tax ñun dañuy wax état. ñoom ces braves dames. nga xam ne defuñu dara parce que la ñuy def mais imaginez ku laaj autorisation. ñu may la autorisation. nga def sa ñaxtu dox. kenn déggul ne yàq am na. nga ñibbi ba sa kër ñu fekk see jël ñu ne parce que heure ba leen nekk dépassé mais c'est du n'importe quoi. c'est du n'importe quoi. c'est même bu doon 1 heure de temps de plus sax. war nga ko mën a muñ parce que xam ne mbooloo ma ñu jóg rek tasandoo. mais donc am na yoo xam ne. dafa laaj xel. gis nga loo xam ne du loi mooy ko sa xel ngay jëmale sa xel ngay xel pour xam ne lii kat. mais sama waay ñite. waaw affaire yi question de nité la. mais du mais yooyu day dem ba day yóbbu nit ki si zèle boo xam ne. yow ki doo comprendre daal. donc moo tax. vraiment c'est désolant. ñi nga xam jàpp ne ak ñi nga xam ne aussi. dañoo bind. xam nga à travers Facebook wax seen xalaat. ñu ne leen non amoo droit wax sa xalaat. moment boobu ñoom seeni nit ñi ngi wax du n'importe quoi. personnellement. man maa déposé ji woon comment dire la plainte contre Ahmed Suzanne Camara. maa ko dem déposé au si kii nga xam ne moom mooy procureur de la République de Dakar. ok maa ko déposé mais ba jot yàlla tey amuñu si retour moo tax ñu leen wax naan. amul benn réaction. dara. mooy ba mu waxee président dañ ko war a rey dañ ko war a. sànq wax un appel au meurtre. au meurtre. ñoo man maa dem personnellement maa déposé lettre bi. moo leen ne parce que moom wax dëgg fa yàlla. bu ñu wax naan gëmuñu justice non def nañ li ñuy wax. justice lépp ñuy tooñ dinañ dem teg. mais dañuy xam ne du mujj fenn. mais nga def même Sonko a dit qu'il a déposé xaw ma 4 plaintes yoo xam ne yu bëri yu dul jeex pour wan leen ne xam nga dama la wax ne am na boo wan leen li muy wax. dëgg la man boo xam man mii sama jëmm bopp maa ko déposé. est-ce que parce que comme si tey un enseignant ñun enseignant nañu def ñu déposé ko au nom du bureau politique man maa ko jël personnellement. rendre compte au bureau politique. xam nga foras daan xiddem. ñu te moment boobu. yow ku xam ne wax lu doyadi. ñu dàq la. xool ñu dof. wax di saaga boo xam ne kii ñu jël tëj. au moment où doomu xaw ma ndey xaw ma doomu ndey dof xaw ma nan. dof ndey génne sémañam di saaga askan bi. Barki Demba Ndiaye. da ngay gis le ministre mais Barki Demba Ndiaye. mais bu gën a garaaw mooy le ministre kii Thiam. Samba Bokar. waaw Moussa Bokar. Moussa Bokar. Ah oui, j'ai vu la vidéo. mais loolu extraordinaire la. Oui, j'ai vu la vidéo. mais loolu extraordinaire la. mu toog préfet toog. oui. c'est benn Samba booy toog di wax naan maa ngi ne préfet même ministre yi nii. jékki-jékki ne ku waxati fa ba ngam dagg. mais dafa tiit sax ba bëgg ko doo gis. et pourtant Moussa Bokar mu ngi koy doon waxal jàmm. mais mu ngi koy doon waxal jàmm. au départ parce que xam nga waa ji. mais mu ngi dafa tiit. mais te préfet toog. mais imaginer loolu man su ma ko waxoon su si jotaay bi rek. peut-être ma wax fi benn wax joo xam ne suba ñu jël si ma. parce que wax la. mais ñoom ñoo koy tey wax ko ñuy saaga. di def mais loolu mooy wane ne. réew mi kenn xamul fu mu jëm moo tax gis nga. dafa am benn dicton wax ne quand on trébuche. on ne doit pas regarder là où on est tombé mais ce qui nous a fait tomber. Absolument. C'est intéressant. Ouais, c'est très intéressant. Ce qui nous a fait tomber. Absolument. Il n'y a jamais eu flamme sans feu. tey bu ñu ñëwee réew mi mais nañ xam lan mooy indi foofu réew mi. lan mooy les causes. fondamentales. loolu moo ajara say. te causes yi nag. kenn bayu ko fi kenn taxu ko fi après dafa wëlu muy le président bi fi nekk. Macky Sall moo ko bay bayal. ñii di saaga
ñi ku saaga ku wax naka si noonu mu xëcc la teg sa kaw. képp ku def yëfu gorede yëfu jaam mu xëcc la teg sa kaw. xoolal kii Ngom monsieur Ngom fële Matam. ba mu daweeg suñuy parrainage. c'est vrai suñuy liste. c'est vrai mu jël ko duggalanteeg moom. mais c'est-à-dire médiocrité lay créé. moo tax léegi enseignants yi sax. dama leen yërëm. xam nga tax ma yërëm leen. parce que ñoom ñooy jàngale civisme. ñooy jàngale nit ñi nan la wala mën a mel. ñooy jàngale les bonnes manières. mais tey loo jàngale. suba balaa ngoon. nguur gi yàqu. teg gi lépp du si waxin. du si jëfin. du si comportement du si dara. kon mu wane na ñun. franchement actuellement jàngalekat yëpp si ndox la ñuy rëdd. foo romb mu nëbbu. foo romb mu nëbbu. loolu nag ak yàq la. parce qu'on nous demande de parler. on nous demande vraiment de faire tout pour éducation. rendre les gens civisme. mais ka nga xam ne mooy njiit. moom la ëllëg moom moo war a joxe le bon exemple. kon ñun. dañ leen di oo encore à la raison. ñu xam ne réew mi. ñoo ko bokk. réew mi. wala ñu fay def kumba am ndey ak kumba am mbaay. réew mi képp koo gis am na moment boo xam di nga fi nekk am moment boo xam di nga fi jóge. kon nag ñoom moment bi ñu fi nekk nañu rafetal. ndax bu ëllëgee la ñuy am yàlla dina leen ko laaj. moo tax su may dégg naan politique. si àdduna la am dañoo xamul politique àdduna la àllaaxira la. te dama daan dégg Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu ne. politique ak diine ñoo yam benn objectif rek la ñu am. muy fexe ba amee les conditions de vie orienté doomu aadama yi. mu ne loolu rek mooy seen kii moo tax mu ne politique ak diine ñoo yam. képp kuy def toxal si diine. lan moo tax a jóg orienté nit ñi. li baax li bon ni nga war a dundee ni nga war a maanaam jëflanteeg ak nit ñi. politique yi même chose la. gestion de la cité. naka la ñu war a demalante naka la ñu war a gérer. kon bu ñu jëlee loolu yëpp te ñun am lenn loo xam war nañ ko mën a jàngat. boo xam ne Thierno Souleymane Baal. la mu wax des siècles. boobu tubaab xam nga ko sax mooy démocratie. moom lépp teg na ko. kon ñun. du ñu jàngat parce que dañ naan. jigéen ji jàngiwul. léegi mooy roy kaayam. ñun nag am na suñu ñu mën a roy. ay mag ay kilifa yoo xam ne lépp. bind nañ bàyyi. te gis nga monsieur Sarr. monsieur Sène maa ngi la wax dara de. dama jàpp ne jamono bi ñu toll. gis nga ñaanu mag ñi. mooy commencé am njeexi seen njeexi tey feeñ. mag ñi. dañoo ñaan réew mi. xéewal. ñaan réew mi jàmm. ñaan réew mi naataange Sénégal yi dund si naataange ak jàmm gu mat. ba ñoom ñu teyle woon seen dund. teyle seen lépp ngir seen jamono yii di ñëw. seen i sët seen i doom mën a dund si naataange parce que dañuy wax ne. jigéen bu nekk si kër. bu fekkee ne da nga jël da nga nguuru sa doom bu ëllëgee doon jaam. mais boo doonee jaam bu ëllëgee sa doom doon nguuru. mag ñi nag dañoo nangoon doon ay jaam. liggéey ngir seen njabootu ëllëg. gis nga liggéey boobu mooy jeexital. parce que daan nañ wax ne sëñ si daan wax ne mu ne. tànk toll nu jamono boo xam ne. nit ki day karawaatu. génn si bureau bi. génn dugg si jumaa de jiite ko. mu ne xamal ne Sénégal demagul kanam. te toll nañ foo xam ne fi mu toll nii. demal si intellectuel yi. ñëpp ay xafis lañ. ñëpp ay boom xam-xam lañ. amul lenn lu leen nitu daara yóbbu. te tey jii nag kon toll nañ foofu ñu toll foo xam ne dañoo toll foo xam ne jamono bi mag ñi ñaanti suñu suuf si. barkeel. pétrole. gaz zircon lépp a ngi fi. amul lan lu ñu manqué. yàlla may ñu soleil. may ñu géej may ñu lépp. suuf su tàlli. loolu yëpp ñu am ko. mag ñi nag ne bu dee loolu ne foog ñuy yónni. koo xam ne benn mu jaddit la. koo xam ne yàlla moo ko yónni pour mu ñëw yeesal. dëggal la nga xam ne mooy ñaanu mag ñi. te dëggal boobu ak yeesal googu mooy lan lii nga xam moo fi mag ñi bàyyi muy ko réew mi. ñu dund si naataange. ñu yónni koo xam ne dina ko def gis nga président Ousmane Sonko man damay ne mu jaddit la. si arène politique bi parce que yàlla ko ñëw yónni pour mu yeesalaat ce qui se passe te loolu dafa nekk lu tey jii amul kenn ku ma jox dërëm bu ñu demee ba yàlla ubbi xolu xale yi nga xam ne 2 ans la ñuy am ñu lay toog di wax si président Ousmane Sonko bu mbakk dañ naan kii dafa soxo kii li muy def kii di mer nga xam ne loolu yàllaa ko yónni dugal ko si xolu jàmm parce que demul ko kenn xamul ñëpp moo tax ñun dañoo jàpp ne loolu nag ñaanu mag ñan mooy commencé feeñ si moom te dina ko wéyale mission bi fa ko yàlla yema wala yemale dina fa yem bu ko defee nag bu dee monsieur Sa wala monsieur C muy ñëw àggali koy dina ko àggale parce que mission bu ne am na fu mu comme tàmbalee am na fu mu yem te képp ku yaakaar ne wala waawte nag jimbóowe bi fi taxaw foog ne moom mooy buum bi foog ne mën nag
teg ndëgg sax ki mooy président wallahi mu ngi jum mission bi dina ko àggali fa mu wala yem dina fa yem te incha allah du si man dara te loolu nag mooy li dëgg ndax bu ëllëgee ñu mën a jariñoo moom mooy suñu alal Sénégal yëpp nekk si naataange nekk si affaire dëgg la loolu donc mooy li muy ay kàddu yu am solo. Macha Allah. donc ñuy fàttali sax maa ngi dégg benn journaliste live bu wax ne am na kilifa gu mag bu wax ne bu ñu deful ndànk Ousmane Sonko moo ñu yóbbu ñun ñëpp à la retraite tous les politiciens classiques. bien sûr parce que quand même il a révolutionné quand même l'espace politique. Ça il faut le dire parce que cette nouvelle façon donc de faire la politique wuute na lool ak li nga xamante ne moom lañ doon gis d'ailleurs loolu moo tax mu am l'adhésion totale donc de pratiquement de tous les jeunes. loolu rek c'est assez révélateur. alors donc ñu permettre que mu souffler tout ñuy fàttali rek événement boobu nga xamante ni moom moo war a xew ci diwaanu Tataguine nekk en tout cas nu ñu ko tuddee cant yoo xamante ne sëñ Mourtala Mbacke moo koy organisé di ci nekk ci 3e édition donc ki nga xamante ne moom mooy Gana Messere moo fa nar a teew ngir def fa conférence donc dina am ay bernde itam ay itam jàng alxuraan donc ñu ciy woo ñëpp donc mu yemook le 27 bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal donc foofu ci diwaanu Tataguine Escale ñuy fàttali sang boobu di sëñ Mourtala Mbacke moo woote foofu woote donc ay cant boo xamante ne képp ku jullit rek donc woo na la ci bés bu màgg boobu Pape Modou Sène ñu bàyyi la nga daal di continuer ak ki nga xamante ni moom mooy sunu gan bi di Doudou Dieng nekk le coordinateur national donc du mouvement national des enseignants donc de PASTEF donc voilà. waaw tey nag bu ko defee coordonnateur en tout cas fan yi ñu génn tamit li nga xam ne moom moo nekk décision en tout cas bu tukkee si wàllum justice. donc génn na dal ci kaw Ousmane Sonko. ba ñu teg ko ay daan yoo xam ne en tout cas ñu ngi njort ne. boo moytuwul sax du mën a bokk si li nga xam ne en tout cas moom moo nekk élection yu ñu dëgmal. yéen tey ban aperçu yi ngeen def si jugement boobu ngeen xam ne teg nañ ko ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. Il faut rappeler que dañ ko daanoon en première instance. Donc deux mois donc avec sursis donc ak 200 millions donc yaakaar naa dommage et intérêt. Tout à fait. donc ñu dem en appel avec vraiment procédure bi nu mu gaawee avec toute la diligence fast track bi ñu dalaat ko foofu en appel donc cette fois-ci ñu corsé li nga xamante ne moom mooy en tout cas donc verdict bi avec 6 mois donc avec sursis mais ñu maintenir li nga xamante ne moom mooy 200 millions yi donc loolu nag am na njeexital li nga xamante ni moom mooy son éligibilité léegi ñu bëggoon xam lan moo ci soog sa gis-gis. waaw xam nga chaque fois bu mbir amee day bëri li ñu naan bu match amee entraîneur yi dañuy bëri bu nekk day yoon entraîneur sa entraîneur bopp bon du ma juriste mais j'ai tenté un peu de lire parce que aussi parfois damay faral di wax ne yenn saa gars yi dañuy duggal si benn carcan boo xam ne du man personnellement dama koy nangu quoi en tant qu'intellectuel parce que aussi droit bi du la anglais bu doon anglais mën a dégg ma du espagnol bu doon espagnol mën a dégg espagnol donc bu fekkee ne français la ñun xam na la mooy ponctuation yëpp dañ koy bàyyi xel man bi ma njëkkee lire article 29 L29 ak article L30 xam naa si article L30 bi dugal nañ si le tiret 3 de l'article L29 alors maintenant man dama ne woon ne amul kenn koo mën a gëmloo ne président Ousmane Sonko du dina bokk man dama jàpp ne les carottes sont cuites ma dégluwaat liiraat mais ma ne dafa am benn subtilité bu si am te muy tubaab dañu ne ne peut pas s'inscrire lu leer la donc loolu la wax mënul du mën a bindu ki nga xam ne daan yii di ñëw dafa tegu si ndoggam du mën a bindu mooy kon koo xam ne bindoogul parce que pour nga doon président li nga xam ne moom mooy pour nga mën a doon li nga xam ne moom mooy électeur ak être éligible aussi mën a doon candidat il faut nga nekk si liste yi bu njëkkoon mën nga bañ a bokk si liste bañ nga bañ a doon électeur sax nekk candidat mais léegi dañ ne obligatoirement il faut nga nekk si liste yi balaa nga mën a doon loolu léegi ñu ne kon moom bindu na ba pare te ñu ne ci bindoogul la ñu wax bu dee 1 mois égal inférieur à 1 mois kii supérieur égal à 3 ñu tëj la si rab ñu ne bu boobaa yow bokkuloo ñu ne nag boobaa yow duñ la bindaat
doo mën a bindu. ñu ne ki nga xam ne dafa supérieur et égal à 6 mois. yow it doo mën a bindu. doo mën a bindu lañu wax. mais président Ousmane Sonko moom bindu na. moom bindu na de. bindu na ba pare. bindu na ba pare. te clé mën a def. kon te foofu waxuñu radiation. amuñu beneen baat parce que radiation mooy ko xam ne dafa nekk si bi. ba pare ñu génn la si. ñu génn ko ci. kon foofu y' a pas un mot radiation de la liste. bu fekkoon ne condamné plus de un mois de ferme wala plus de 6 mois. inscrit ou radia on peut te radier. ñu mën a wax. mais il s'est inscrit. léegi kan moo koy radier. te commission administrative moo ko war a def. commission administrative boobu. mooy période des inscriptions. pré-inscription yi jeex na. tout à fait. pré-inscription yi jeex na. léegi kan mooy am audace nag. constituer cette kii administration. pour ñëw ne ko nag da ngay si délai légal. bi nga xam dañ ne délai bis la ñuy bindu. tey jii même ñoom Khalifa Sall. su fekkee ne dañ leen may kii nu mu tudd. amnistie. mais bu bëgg léegi ñoom fan la ñuy bindoo. parce que délai bindu bi jeex ni wax nga dëgg de. mais j'ai pas pensé à ça hein. délai bindu bi jeex na. non mais c'est vrai. alors mais leneen li si gën a am solo yi. mooy ñaari am. parce que yii yëpp mën nañu def nag beneen pexe. bu ñu leen amnistie ba pare nag. dugg it si li nga xam ne mooy code électoral bi. pour abroger. L29 ak L30. boobaa ma den mën a bokk. bu ñu abrogé L29 ne par exemple que il faut que nga doon nga inscrire wala nangam. est-ce que yaakaaroon ne aussi tout ceci peut être discuté au niveau donc du dialogue national. waaw ñoo mais moo tax ñu wax dialogue complot. parce que ñoo ñii ku nekk yaa ngay dem parce que am nga looga moo tax ma ne saa su ma déggee Sénégal yi naan ñu naan non amul kenn non si benn candidat daal xamagum nañ ko. boo xam ne wóor nañ ne question parrainage du ko jaaxal. te moom mu ngi si kii bi ak yeneen candidats yi. muy président Ousmane Sonko. moom je sais que il est sûr mu ngi si biir mu ngi si kii bi ni ñu koy waxee. mu ngi si course bi mu ngi ci course bi. il est dans la course. est-ce que ragalu leen aussi avec tout ce qui se passe avec ce profil à l'horizon que bu ñu ko confirmer fi nga xam ne mooy Cour suprême. waaw non bu ñu ko confirmer si Cour suprême. waaw moom laa bu ñu ko confirmer même Cour suprême. mënu ko teree bokk. parce que dañuy waxuñu radiation. nëpp mënul inscrire la ñu wax. te moom il s'est déjà inscrit. loi bi dafa ne mënul inscrire. mais moom il s'est déjà dafa am subtilité. dafa ne masul koo xam ne masut a bindu. la ñu wax. mais moom il s'est inscrit. donc ki bindu. ça c'est l'article L30 quoi. mais c'est waaw L30. ok léegi ki bindu nag kon moom nan lay def. moom bindu na bu fekkoon ne binduwul sax. ñoo koy mënoo ko bindu. te période bindu wees na parce que dafa ne doit pas être inscrit sur la liste électorale. ne doit pas être inscrit. absolument. xam nga donc ñi nga xam ne yooyu dal na leen. mais kii nag. kii amul fenn fu ñu bind fii. radiation. ki nag ne doit pas être inscrit. mais bu dee lu ñuy dégg mooy koo xam ne ma soo bind. ku bind kay dana ko doon wax na amatoo droit bi parce que am nga droit ba jàll sa droit exercer nga ko pare. kon subtilité boobu maintenant nag. comme dañooy rek si réew moo xam ne. réewum ndumbelaan la. réew boo xam ne lu neex waay def. réew boo xam ne lay doxe tànk yi waaw boobu tànk yi nekk si kaw. da ngay xool asamaan si ñu ne la asamaan si nga ne non lii asamaan suuf la te fekk ne yow na nga juutoo la mais boobaa noonu ngay gisee léegi nag loolu lan mooy wax lan la nga di muy di nag da ngay dem ba fële gars yi nga xam ne dañ leen aali bët daal leen nopp jox leen siège jox leen lépp nekk hey loo gis mu ne man de li ma gis mooy ne dañ ne radiation du ma gisuma ne doit pas s'inscrire kii daal dañ ne nañ ko daax ne doit pas s'inscrire ñoom nañ koy jàngate mooy kon nañ ko si génne même bu si nekkee nañ ko si génne interprétation moo tax gis nga affaire loi affaire la ci yenn saa yi dama naa affaire la caaxaan rek ñoom dañ koy def mu lëndëm ba ku nekk nag da ngay xool même ñoom entre les juristes bu ñu waxee affaire de technicien la ñoom les techniciens sax dëppoowuñ si ci da koy jégg ñu si dégg ko ne c'est vrai que ñoom dëppoowuñ si alors que tey monsieur Sène nga système boobu de France ni mu ko mën a jàngatee ñoom sax man ñu ko parce que ñu wax lan mooy sama xool bu ñu nax nit ñi tubaab la du lenn ku dégg ku jàng am tuuti niveau boo liiree da nga xam ni lan la boo ko seetoo seetlu ko mën a def commentaire mais commentaire on l'a fait depuis depuis tout à fait on a fait c'est d'exercice qu'on a l'habitude de faire tout à fait donc on a l'habitude de faire ñuy fàttali ne Ousmane Sonko déposé na démb son recours dugal na voilà parce que xam nga doon ngeen ko wax naan xam nga président Ousmane Sonko
Dieu sait qu'il respectait tellement ils se conforment à la loi. à la loi. gis nga xam nga dafa am lu bëri yoo xam Sénégal dañuy faral mel ne ku amnésique kuy fàtte gaaw a fàtte lool. dañoo wax président Ousmane Sonko ba ñu fi indee bañ ko waxee ne affaire Adji Sarr ñu naan noonu na dem ni dafa dem. déglu di indi ay ci mais mu gis ne sa waay. mu ngi gars yi mel ne ku koy doyatal si li muy indi. faale wuñu sax la muy def maanaam yow nit kaa ngi ñëw nga koy muy wax mais yaa ngi koy déglu mais déggoo ko. mais finalement mu ne man ñii toppatoo ma faale wu ma malgré li muy indi yëpp. comme ay preuve ñu war a décréter non-lieu ñu ne atia ñu wax leen ne yóbbu leen kon xam na ne y a une main invisible derrière ces gens. et c'est cette main là qu'il faut retirer pour que gars yi mën a am seen jàmm. mais nag loolu nag dignité la laaj. ak ngor parce que li kii doon wax sëñ Abdoulaye daan na woon mu ne jaam. bu ma koy téye. mais gor nag kàddoo mu koy téye bu la sa kàddu rawee. dara jeex na. amatoo ko. moo tax ñun dañoo jàpp ne. président Sonko est toujours si liste bi. lii ñu ko daan. daan la koo xam ne loi bi moom leeru liñ si mën a jàngat ñun. si lu mu néew mooy ne. amul lenn lu mën a tere président Sonko doon candidat. tey jii ñoom nag ñoo xam ak seen i kii nu mu tudd seen ndaje boobu ñuy def. seen ndaje tappale boobu ñuy def. ñoom ñoo xam lañ fa génne lañ fa tukkee. ñu ngi toog di leen seetaan. askan bi mu ngi toog di leen seetaan. parce que askan bi ko yaakaar ne dox la. moom moo la njëkk yeewu. boo muy yeewu boobu fajar la yow mi di nga jóg. muy lu am solo. dañuy desandi toujours ci wàllu yoon. parce que y a un autre procès donc qui se profile à l'horizon. mu nekk le procès contre Adji Sarr. mu nga xam ne moo ko opposé ak ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr. alors mu nekk loo xamante ni li ciy attiré sunu attention mooy. ci cas de figure bi. monsieur Dieng. on ne comparaît pas libre. donc en principe. dañ la war a extraire sa cellule. yóbbu la tribunal pour àtte la. mais ñu gis ne toujours Ousmane Sonko est en liberté. est-ce que yéen ragalu leen ne mën nañ ko arrêter à tout moment. waaw xam nga loolu am na. man d'habitude dañu lay fekk sa biir mën na fekk sa biir bu fekkee da nga nekkoon. au niveau dans les liens de détention. comme it mën nga à la veille. ñëw au niveau du greffe. pour signaler wu ñu wane ne yaa ngi fi. wane na ñaa ngi fi. et que nga ñëw comparaître jóge si nga ñëw comparaître. loolu am na ne. kon ce n'est pas une obligation que ne dañ la war a ñu xëy na prison quoi. alors comme loolu am na. ñun nag ñu ngi toog di xaar. ba xam ñoom ñoo yor seen loi. loi am na. nañu seet li loi def war a def rek. ñoom ñu def. mais nag au-dessus de la loi yaa koo xam ne. moom moo fi ne. parce que loi yi nit a ko def mais nit ñooñu ko def. ñoo dajaloo def ko. ñoo dajaloo def ko nag ñoom ñooy kilifa loi yooyu. muy le peuple. le peuple est au-dessus de la loi. le peuple est au-dessus de la constitution. kon tey jii. lu constitution may te peuple ne d'accord wuñ si. dans sa plus grande majorité. boobaa constitution day doxu. tout à fait lépp lu bu constitution doxoon nag loi lu mu fay def. parce que les lois et les règlements sont faits par rapport. ak li nga xam ne en parfait cadrage ak la constitution. amul lenn lu si génn moo tax bépp loi boo tëral. wala règlement boo tëral si ce n'est pas en phase avec la constitution dañ ko wala dañ koy rejeter. kon nag ñun nous sommes des légalistes. nous sommes des patriotes. ñun daal ñu ngi toog. di seet ànd ak suñuy seen conseil. tout à fait parce que ñun. sur le plan politique. on peut donner notre avis mais quand il s'agit des questions juridiques. loolu nag. dafa am ay ñoo xam ne ñoom la seen xam-xam màcc. muy ses conseillers. ñoom ñu ngi si waxtaan. lan nga xam ne moom digal nañ ko si. moom ak par rapport ak la mu si gis parce que moom it. bu ñu fàttali ne au moins lu mu bon def na li nga xam mooy droit. dina am lu mu koy jàngatee. lu mu ko jàngat lu mu leen may ñoom ñu def ñun daal ñu ngi leen toog nekk seen ginnaaw di xam ban décision lu ñu si jël rek nit ñi ànd seeg ñoom. donc vraiment waxtu baag ñuy xoj. ñu bàyyi la rek nga daal di jeexal li nga xamante ne voilà comme yegg si nañ daanaka ci njeexital bi. waaw si njeexital bi nag dañuy wàcc rek fii ci diwaanu Mbour donc waxtaanee li nga xam ne moom mooy Pastef Mbour. donc laaj bi ñuy samp rek en tout cas Pastef Mbour comment elle se porte. Pastef Mbour bon se porte bien. quand même. li si nekk mooy ne. li dal ñëpp mooy jamono yi rek. amertume bi ñu am mooy li nga xam ne mooy dal si suñu président. mais quand même. mu ngi il se porte très bien. parce que boo xoolee élection yi jóge yëpp. ñu ngi am ay avance
yoo xam ne yu significatif yoo xam ne vraiment ñu ngi koy gërëmee di ko santé ñi nga xam ne ñoom ñooy les militants et les sympathisants de Mbour. Quand je parle de Mbour je parle d'abord de Mbour département avant de parler de Mbour commune. fépp foo xam ne tey jii si département bi gars yi ñu ngi fa yëngu dafa taxaw vraiment di liggéey wane na ko li nga xam ne moom mooy inscription yi vraiment taxaw nañ si wër ndomb bi liggéey si ba tey vraiment ñu am inscription yu am solo fees nañ del li ñu si malheur rek mooy temps bi ñu may ndaw ñi ak les primo-votants ñu mën a bindu dafa tuuti moom boo ci génnee férié yeeg yooyu dafa tuuti et malgré tout boo ko au niveau national wax nañu y a plus de 600 000 inscrits donc kon bu ñu may woon 6 mois ñaata mooy inscrits kon dañu atteindre 2 millions kon loolu wane ne loolu rek lañ si am luy méttul mais quand même du point de vue travail les gens ñu ngi góorgóorlu peut-être leneen li ñu mën a wax mooy au niveau peut-être de Mbour commune et on essaie de faire dans les autres communes naka lañ leen di organiser waat yi nga xam ne am nañ ay sections communales vraiment ñoom ñu ngi doxal ñi amagul on tend pour les organiser ñu samp seen section communale yi et si ñooñu aussi Mbour si la bokk samp section communale nga xam ne di nga mën a gën a def liggéey bi si biir Mbour gën a mën a liggéey ak li nga xam ne moom mooy cellules yi pour mën a vraiment gën a booster parce que boo xoolee tey jii lépp loo gis dafa laaj organisation boo amul organisation ça peut devenir une armée mexicaine te boobaa nag jaxasoog fëruxu réew wala indi te loolu nag baaxul si liggéey mais daal pour dire que franchement ñu ngi sant yàlla bu baax si ñu ngi doxee si déggoo bi si ànd bi li ñuy ñaan rek mooy gën a jàpp gën a taxaw parce que jamono bii sax dañoo war a gën a taxaw ngir li nga xam ne dafa jëm si li nga xam ne moom mooy suñu président pour kenn bañ ko nasaxal kenn bañ ko faagaagal loolu daal la ñuy ñaan bépp patriote bépp sympathisant bépp militant boo xam ne fii la ne xam nga nag le militantisme ak le sympathisant dafa am un peu wuute bon militants yi ñu néew lañ militants yi man damay ne c'est comme le militaire ñooy maaj ñooy dem si donc mooy dem si àll bi ñooy génne ñooy dem di wër bon sympathisant bi mën na am cafeel bu élection jotee mu ñëw voteel la dina bëgg si li ngay gëm na li ngay def mais nag xëy na du ko jaral yenn yi mais dina am foo xam bu ñu ko tolloo doo tax xamee kuy sympathisant kuy militant parce que boobaa day fekk ne wóor bi dem na kë nga xam ne dem nañ daal te boobaa il faut que xeex am te bu xeex naree am nag ñëppay taxaw jong pour mën a bañ kenn ku nasaxal li nga xam mooy projet bi parce que projet bi nag projet Sénégal la projet Afrique la projet boo xam ne vraiment bu leen ñëpp ñu si gis seen bopp donc vraiment ñu sommes satisfaits de ñi muy jaar li gën a ñaax ndaw ñi si li nga xam mooy côté GPS bi lépp ñu gën a taxaw gën a yënguwaat ba li nga xam mooy programme yi nga xam daan na am ñu koy am parce que Pastef loolu lañ nga xam Pastef yemul rek si politique ak wax dafa nekk si dans le social di maye deret gis nga tey boo toogoon ñu am ku ji dañuy jege gis si réseaux sociaux c'est comme lan benn nit ku soxla deret tel balaa ngaa met ñaari waxtu hôpital ba fees na loolu moom vraiment dañ leen ci félicité quoi parce que vraiment promptitude ak kii bi ngeen di réagir c'est xam nga soo jógee li nga xam ne mooy affaire lu bu jamonoy koor yi dañuy joxe ndagu bu école tëjee ñi ngi dem si àll bi franchement di dem si li nga xam ne mooy vacances yi nga xam ne mooy les cours de vacances temps yi boo xoolee monep yi ñu ngi préparer li nga xam ne moom mooy les révisions philosophiques les révisions en histoire pour préparer les élèves pour le bac donc loolu nag lan moo ñu koy indil mooy présentement moo ñu ne taxaw leen ngir askanu Sénégal mais bu leen taxaw pour kenn mais askanu Sénégal rek moo leen amal solo lépp li ñu bëgg taxaw leen si parce que loolu rek moo ñu tax a jóg bu dul loolu nag la leen newoon te si loolu la ñuy dox jiital si suñu coordonnateur départemental Mamadou Lamine Diété ak ñi mu àndal yëpp si biir coordination bi ak tous les coordonnateurs des communes vraiment am nañ taxawaay bu rafet saa soo leen oowee ñu taxaw dañoo xool bi ñuy def suñu nemmeeku tour bi président dafa ne tàmbali mu ne fu mu ne damay tàmbali oo Mbour pare ngeen gars yi ne ko pare nañ te moom sax xamuñu sax naka lay demee parce que du ñuy delloo avance ñun Mbour moom du delloo avance te président som ba ñuy doog a door dafa ne woon Mbour jege na saa lu ko xaw mën naa ko tàmbalee Mbour ñun nag wax dëgg fa daf ñu fekk saa su nekk ñu nekk sur le qui-vive ñu taxaw tem pour vraiment bañ leen loo xam ne mën na ñoo indil ay mbetteel donc vraiment ma si gëm encore waa Mbour si jaar bi fi président Sonko jaar si nemmeeku tuur bi ak taxaw bi ñu si am tey jii moo tax Olof Ndiaye wax naan séddale si kuddu yu njëkk ya ba ñu séddale ba ñu jël tey ji xoolal ndok yi ñu commencé dañu gàllankoor fi mu bëggoon dem yëpp demu fa kon moo tax wax dëgg fi yàlla bul dellu mu yàlla rek moo fi ne bu dul yàlla neen la donc jërëjëf
Doudou Dieng ñu koy fàttali rek mooy coordinateur donc du MONEP. nekk kuréel bi nga xamante ni moo ëmb jàngalekat yi nga xamante ni ñoo bootu ci parti bi di Pastef. donc Pape Modou Sène. donc yaakaar naa dañuy dugal publicité bi. waaw donc laata ñuy bàyyi kii muy tàggoo. ñu dugal publicité bi. alors mu ngi nii donc lii ay produits bio la. donc c'est des produits bio. donc c'est des produits bio yoo xamante ni dafa baax na ci yaram. donc baax na ci nit. alors donc ku ci soxla. donc mun nga en tout cas woote dinañ leen jox produit yi mais mun ngeen a woote ci. waaw numéro bi moo nekk numéro Adja Issa Sène donc moo nekk 77 248 84 25 ma bamtuwaat ko 277 248 84 25. donc mu ngi noonu mu nekk donc ay produits bio. donc mun nañ Pape Modou Sène dama lay jox par benn. nga may wax donc boobu mooy Red Bubble Tea. Red Bubble Tea. waaw donc mu ko wone ataaya la boo xamante ni moom donc dafa baax ci yax. donc kii daal bu ñi nga xamante ne dañuy am ay yax yu métti. sama genre yi nga xam ne seen yax yi dëgërul de moom xam naa dina baax si ñoom. baax na ci ñoom donc am na aussi bi ñuy wax Splina. donc mi ngi nii mun nga ko wone. waaw bii moom itam Splina donc moom day raxas deret donc voilà. am na solo c'est des produits bio donc baax na lool ci ñi nga xamante ni daal jàpp nañ ne seen deret donc am na ci ay gàllankoor. donc day raxas deret. voilà donc am na aussi bi nga xamante ni moom mooy shake off bi xam naa mu ngi fi. café 73 boobu aussi. boobu aussi baax na. trop waaw boobu aussi baax na donc café 73 bi donc c'est pour les diabétiques hein. bii waaw boobu c'est pour les diabétiques. baax na dina am solo donc boobu c'est pour les diabétiques ban moo ci des. donc en fait mu ngi noonu donc mu nekk ay produits bio yoo xamante ni. ku ci soxla rek mun ngaa woote ci numéro shake bi ne na ngi nii shake off. bi laxatif la. waaw bii la maanaam bu dee da ngaa serré. donc c'est un laxatif da lay lâcher quoi. donc c'est un laxatif. bi de baax na pour Matar Ndiaye sama cousin boobu. donc c'est un laxatif donc ñi nga xamante ne daal ay produits bio la lekk rek lay def rek mun nga donc woote ci numéro bi nga xamante ne Pape Modou Sène joxe na ko mu nekk ay produits yu am solo yoo xamante ne ay produits bio la donc ma bàyyi la nga donc jéggal kàddu gi ki nga xamante ne moom mooy invité bi pour mu mën a tàgg. waaw kon mu ngi noonu en tout cas internet yi poñ yi ñoo nekkoon li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey may fa rappelé rek donc ñu amoon nag ndaanaan bu mag daal di ko dalal fii si suñu plateau doyen dem lay delloo kàddu gi rek nga daal di tàggoo ak suñu internet yi. waaw vraiment di sant yàlla bu baax bañ ko ñaanee tàmbali ko si bismillah rahmaan rahim àggale ko ni si alhamdulilah rabbil alamin di ko sant si li nga xam ne defal nañu ko. di leen sant di leen gërëm yéen monsieur Sène monsieur Sarr. si jotaay bi nga xam ne permettre nga ma wax ak waa adduna. ak seen i internet yi nga xam ne ay fidèle lañu. di ñaan yàlla ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi. muy wax yoo xam ne tegg na ñu ngi koy jéggalu. jaam doomu aadama moo matul. lépp loo xam ne it wax nañ ko fi muy doon njariñ ak leeral lañ si jubboon. ñuy ñaan nit ñi dégg ko. te topp ko di lancer un appel rek à tous les enseignants. quand je parle des enseignants parce que un enseignant joue un rôle fondamental dans la vie de la nation. li nga xam ne mooy politique. dafa am solo si réew. parce que mooy tax suñu réew mën a jëm kanam. ñuy wax ne na si ñëpp jàpp. tey ji rawatina engagement bi nga xam ne amoon nañ ko bu ñu si amee benn nañ si am fukk. parce que tey dëkk boo gis depuis des années fii Sénégal révolution bu fa ma sa am enseignant dañ si jouer un rôle bu am solo. kon may wax enseignant yi bu leen kenn ne pour enseignant du politique. bu leen kenn delloo gannaaw. taxawu leen. takk seen digg fës kee ne taxawu askan bi politique mooy taxawu askan taxaw sa askan taxaw leen seen askan ngeen ñëw bokk si li nga xam mooy Pastef et ngeen ànd seen détermination dugg aussi si kuréel bi man see yëngu bu baax pour kuréel bi mën a gën a jëm kanam parce que enseignants yi boo leen xoolee président Sonko ba mu jëmee li nga xam ne moom mooy mémoire am ENA boobu xalaatu loolu sax na def politique et pourtant la mu def ni je dédie ce mémoire à tous les enseignants du Sénégal loolu rek la si def waxul papam waxul yaayam parce que dafa xam ne chez lui enseignant moo sonné déclic bi la mu sonné si moom nag moo tax mu jaglee ko ku mel noonu kon tey bu taxawee ne dafa soxla réew te ñëpp xam njubam
ñu seet jaar-jaaram seet boo xam lépp méngoo. te enseignant sànq monsieur Sa wax na ko c'est des esprits critiques. man gis nga yàlla xam ne bañ commencé def parti bi. en 2014. ma gis ay enseignants yu ko seetaan. déglu seetaan président Sonko si benn débat. boobu ñun ñooy envoyé message suivez et faites suivre président Sonko ñuy envoyé. ba benn jamono rek ñu jékki-jékki gis ne. enseignants yi ma gis ñu naan ah mais celui-là il est intéressant mu ne bal ba tàkk na. enseignant ñi mu critiqué bu naan il est intéressant ma ne bal ba tàkk na kon wax dëgg fa yàlla. ñu ngi leen di doolee ñaar. di leen doolee taxaw. di leen ñaan ngeen ñëw. jàpp ci liggéey bi parce que yéen. yéenee kennu askan bi. yéen enseignants yi yéenee kennu askan parce que vous êtes les intellectuels de premier plan. kon ñu ngi leen di ñaan di sant yàlla di gërëm encore une fois monsieur Sarr. di gërëm encore une fois monsieur Sarr di ñaan yàlla seen. si yàlla na ko yàlla jëmale kanam. ba mu dem ba yaatu. ba mu doon ay des millions et des millions d'abonnés ak li nga xam ne it moom mooy télé ak lépp topp si. ba ñu mën si jëli soit incha allah si ak beneen anam. ak ki nga xam mooy président Sonko ñëw it ba toog fi bi ngeen dalal ko si jàmm ak salaam. allahumma amiin jërëjëf. aja monsieur Sarr yow looy tàggoo. mais di la sant bu baax di sant aussi ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi doon topp ci live bi. ku ci mel ni Fulgence Sambou. donc ñu ngi koy gërëm bu baax fàttewuñu ki nga xamante ne moom mooy Thioro Sarr. aussi Rocky Niang. Rocky Niang mooy président de la convention des femmes du SEMS. ah mu ngi noonu bokk sax c'est les syndicalistes. donc Rocky Niang donc ñu ngi koy ziar moom itam ko gërëm bu baax a baax. mais aussi Thioro Sarr qui nous suit depuis la France moom itam ñu ngi koy ziar et à travers elle tous les Sénégalais de la diaspora. donc ñu leen di gërëm bu baax di leen sant ci teewlu bi mais aussi donc intérêt bi ñu am. saa su ne ci topp li nga xamante ne moom mooy suñuy vidéo ñuy sant bu baax nag bu gërëm suñu invité monsieur Doudou Dieng pour la disponibilité. surtout te ñu gis aussi clarté. réponse yi nga xamante ni fournir na ko ci tey jii suñu jàkkaarloo bi ñu am ak moom. di ko ñaanal li nga xamante ne moom la bëgg ci carrière politique am. yàlla ko suñu borom def lu kawe njortam te mu jikko aussi. donc loolu daal te itam ñu leen di ñaanal li nga xamante ni moom ngeen di xeex itam yàlla suñu borom defal tawfeex. ndax loolu xam naa ne jàmm rek ngeen bëggal réew mi. donc ñu lay gërëm Pape Modou Sène di sant aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy teewlu. di wax ne kàddu bi nag bu ñagasee rek xam ne suñu matadi la. lu ci rafet rek ndimbal suñu borom di la gërëm bu baax a baax a baax a baax. waaw mu ngi noonu en tout cas comme ni nga ko waxee rek ki nga xam ne moom mooy suñu invité doyen Doudou Dieng en tout cas ñu ngi koy gërëm bu baax a wax di ko sant di ko naan yàgg nañ wàcc ci terrain bi nag Sarr. en tout cas di fekkante ak moom ci terrain bi mais mun naa la wax ne saa yi ñu fekkante si terrain bi rek. daf ñuy yombal liggéey bi ba nga xam ne benn jafe-jafe du si am. bu ngeen demoon reportage waaw buñ demoon reportage wala encadré seen yooyu seen manifestation yëpp. en tout cas organisation bi en tout cas daf ñu koy yombalal. ba nga xam ne du ñu am benn jafe-jafe. donc à travers moom ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi. en tout cas di gërëm tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy internet yi ñu doon suivre. waaye tamit damay beral loxo nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa COASEMS. maanaam comme dañuy dalal enseignants yi. waaw waa COASEMS donc c'est mu nekk coopérative d'habitat bu SEMS. képp enseignant boo xam ne yittewoo nga daal ab terrain. waaw boo jokkee ak ñoom rek ñoom di nga fexe en tout cas ba am parcelle boo xam ne ni nga si mun a. tabaxal sa kër waaw loolu moom ñun ñoo koy fay. loolu am na solo loolu ñoo koy fay. le travail de la séance se fait à la maison. moom loolu baax na. voilà moo tax tey ñu accompagner ñu quoi. waaw di gërëm di sant bu baax a baax rek. en tout cas di jox di jaye ñi nga xam ne ñoo doon suivre fii ci 24 médias di leen naan rek ba beneen incha allah. merci beaucoup. waaw. waaye macha allah. neex na.